waaw fal no li mu war a def bu nee xam nañ ko parce que tey waaw dañoo am course bu rëy wax dëgg yàlla dañ ñaan yàlla raw ko rek mais teg nañ suñu stratégie mais Momar nee na amul jàpp de non looloo ñu gënal lu mu def moo ñu gënal amul jàpp moo ñu gënal ñun Momar mais Momar joge bu mag la xam ne lu muy dawalee jarul wax li mu koy dawalee bu départ dina xam li mu war a dem du war a dem dina dem du war a toog dina toog moom jarul yedd moom xam na mais Sidi ñëpp nag nee nañ fas warutu toog non njàpp moom du am xoolal moo kii mooy Lamtoor lay def buru gi de lay def waaye jàkkaarloo nga ak Birima Mame Mbène mu jógee bi may ñëw sele ci yar ga sele ci gore ga sele ci bëgg baayam sele ci taxaw baayam ak Boga Diouf ñoom laa àndal waaye Birima Mame Mbène waaw gañ rek gañ wala waaw mais gis nañu dimanche bi di ngeen a dëggal seen bopp tey ngeen ñëwaat biir fas wi nag gis naa rafet na lool maa liggéey rek yaa ma gën a xam waaw waar rek Momar tey dafa mer ko jàpp sàcc Momar tey mi ngi mel ni gaynde ku mer sàcc pire la laaj ko lan moo tax mu mer lan nga yor na karamas Momar waaw loo nar sant yàlla rek mais Momar da ngay dem kanam ànd ak El Capo wala looy xaar ñoom luñ bëgg rek mu fekk si leen Momar kat ñoom ñii ñeent coo waa réew ni di ñeent yow ngay kenn ngeen leen ñoom ñëpp da nga leen di boole def ci saako bi ku xarañ mais Momar kat ñoom ñii ñeent coo waa réew ni di ñeent yow ngay kenn ngeen leen ñoom ñëpp da nga leen di boole def ci saako bi Momar loolu dana doy war de jàpp doom Sidi Ndaw nee na ma jàpp doom Momar a ngi ñaan mi ngi jot parce que soo bëggee dëgg-dëgg ñaar ñoo man kenn ñett duñu bëre. mais Momar li nga doon wax da nga koy confirmer. jàpp doom non non jamais de la. loolu bu ko waxee comme ma la wax ñaar duñu bëre te ñett man kenn loolu su jàpp amul du arrangement am. Momar loolu dana doy war de. lu mënti xew su ñun lay dépendre su ñun waa équipe de la. ñoom luñ bëgg rek mu fekk si leen. luñ bëgg. waaw yaakaar nga ni Momar li mu wax dina ko def. Momar day nax supporter am rek. waxal xarañ. lii nag la professeur Sakhir Thiam daan wax naan naaru góor bu jant bi la nga rek lay daw fi mu toll ni jant bi lang na. kii adjudant. kii mooy ki nga xamante ni. mooy adjudant raw grand prix chef de l'état jóge écurie Maktoum Sidi Ndaw yëpp ko Soda yëpp ko ki nga xamante ni mooy Ousmane Dili yëpp ko mu àndanteeg yëgul buur kan moo topp ci ginnaawam. Birima Mame Mbène la général mais c'est le jàmbaar ji ki yàqu njàmbur kan moo nekk ci ginnaaw laaw ñuul na nag ba àgg ci kooku laaw nag ñuul na nag tey takk nag le numéro 3 nen na saw ko war waaw nen na saw bu waree fas moomoo ndaw bu leen rëccee rek bu leen sàccee rek buñ ko bàyyee mu jàpp rek mu raw loolu la nen na saw man koso lii ndax maa jàmm la nen na saw loolu la tey nag gàjjege dama koo gis mu ñëw réew ni war lam tooro war lam tooro ni dama fas yéene boot samay rek te lam tooro indi na état nag mu takk le numéro 2 nag changé na entraîneur yàgg jëflante ak yow Laurado mi def mi ngi ñokkat nag moom lii mooy jikkoom bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn dëgg la Laurado moom nag njug-njugee ko indi jàmbaar yooyu moom daal seex yàlla yooyu nga xamante ni liggéey jaral na leen lu ne ñëw ci course nag yokk ko indi ki nga xamante ni mooy jigéen ju mën góor gi di mu barak mu àndanteeg Laurado mais kan mooy génn kan la yamar waat le numéro ngoone jëy la war colonel Babacar Mbagnick Fall sa jëy Fall dama la scope bu ngoone jëy amee di ngoonu sabal dëtti ful ndogu dembe sama yaay Fall waay buñ jugee Louga te première deuxième la am ci PDA raw ci pir yi moom colonel Babacar Mbagnick Fall Laurado tak le numéro 6 waaw les frères la ngi noonu les frères kii mooy Ndeye Fama Der Ndeye Fama Der moo dugal Louga kër Mbargu ma mi nga doon waxal léegi ngi taxaw di xool Ndeye Fama Der jili bu gisee Ndeye Fama mën naa jooy monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima ngi noonu yam ngoone Badou Malin Lat Fatima borom segg Ndiaye no monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima Anta Ndiaye yam ngoone Badou Malin sama yaram daw na kay Mubarak jigéen ju mën góor jaa ngi Tidiane Ka wuyu waa ko yor jigéen ju mën góor Tidiane Ka wuyu bee ko yor Mubarak ngi noonu Tidiane Ka lu ne def na ko ci bu naan jàpp amul kii moo tax kii moo tax du ma lu ko ay may le détenteur du grand prix taw feex ak tey siir le détenteur du grand prix taw feex ak tey siir taw feex ak tey Mbaye Diène Diallo ko war taw feex ak tey siir turandoo ma tëgg bis bi taw feex ak du tey nangu kenn mën ko ci taw feex ak tey siir taw feex ak tey siir taw feex ak yëgul buur ngay ñokk yëgul buur ngay ñokk ma ngay dasngal genn ma ngay dasngal ngel ba ma ngay def benn waay baay ba walaay la xëy mi ngi noonu ndaw saa nee na rafax borom de commande Momar tey ji arrière na dugg arrière na dugg dafa arrière dugg dafa ralentir loolu mooy ralentir dafa ralentir chet ma ngay ralentir takk na ay morceau yu xonq lii lu ko wax takk na ay morceau yu xonq takk na ay morceau yu xonq yëgul buur yëgul baadoola bu Sidi Ndaw ndaw saa nee na rafax borom de commande taalibe Cheikh Mamadou Lamine taw feex ak tey si taw feex ak tey si Lat Fatima ngi noonu Monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima Anta Ndiaye yam ngoone Badou Malin ki lu mu def rek El Capo
alaaji ko sa peex fas yaa nga ca kii ba drapeau ba daanu na groupe 1 ba jóg nañu jege noonu ki ñu dawal nag mu jëm si kanam mooy laaw suivi par fas bi nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye waaye nag ki nga xamante ni mooy Lat Fatim ñëw na seen kaw ki nga xamante ni mooy El Capo ñëw na en 4e position si ki bu leen El Capo teel naa dëggal sa boppam El Capo dafa jiitu ki nga xamante ni mooy Yëgul Buur teel a ñëw toog en 3e position Alaaji ak 4e position Alaaji Makar Gise laaw génn na waaye gars yi bank nañu groupe bi waaye tey ñu ngi déglu waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ñëw na Lat Fatim Anta Ndiaye fi mu toog baax na gars yaa ngi dégg El Capo nga 4e position Yëgul Buur favori bi mi ngi 6e position ko Yëgul Buur favori bi mi ngi 6e position waaye laaw alors monsieur Anta Ndiaye génn na Lat Fatim Anta Ndiaye génn na en 2e position façon nga xamante mooy Moubarak waaye tey El Capo teel naa ñëw toog en 4e position Fatim Anta Ndiaye génn na Lat Fatim Anta Ndiaye génn na ba tey ñu ngi noonu di jub li nga xamante ne mooy tournalu xombal bi waaye ki nga xamante ne mooy El Capo ñëw na sikki bu leen en 3e position Yëgul Buur teel naa dëggal sa boppam Yëgul Buur dëggal si na boppam waaye El Capo ànd na ak moom dawal nañu Yëgul Buur bu góor a caam Yëgul Buur bu Sidi Ndaw ñu ngi noonu di tourné li nga xamante mooy tournalu xombal bi waaye tey nag course bi neex na ndax li nga xamante ni mooy njam am maar la pro taalibe sëñ Muntaxa bi bu la lii rëcc maar la pro gars yi wiira nañu la ilaha illallah taalibe sëñ Muntaxa bi maar la pro borom seen course xoolal lii li muy def dawal nañu Tawfekh maar a ngi dëngula ànd ak fas yi dawal nañu Tawfekh waaye dawal nañu ki nga xamante ni mooy El Capo 2e position ki nga xamante ni mooy Yëgul Buur mool waa ngi noonu si ki nga xamante mooy xoolal El Capo ànd naa ko ki nga xam ne mooy Tawfekh ak Yëgul Buur waxtaan amatul jàmm jeex na war a dem boo teel naa dëgg si boppam El Capo génn na ànd naa Tawfekh waaye Yëgul Buur nga leen sikkimu en 3e position ki nga xamante ni mooy Yëgul Buur ki nga xamante ni mooy adjudant dawal nañ ko ci arras bi ñoo ngi noonu di tourné si li nga xamante ni mooy tournalu quartier tout petit bi ñu ngi ci digg tàllal bi dawal nañu ki nga xamante mooy Yëgul Buur ci arras bi ki nga xamante Tawfekh génn na Tawfekh génn na ci ligne bi tubaarikàlla Amar Bawo nokkee tut doomu ak teeba boobu tubaarikàlla Tawfekh génn na Tawfekh génn na 2e position ki nga xamante ni mooy El Capo 3e maar taalibe sëñ Muntaxa bi maar la pro heure boo ñëwee Amar Bawo am ndam maar boo ñëwee Amar Bawo am ndam maar la pro taalibe sëñ Muntaxa bi ni nga téye caméra bi baax na Tawfekh génn na waaye waxtaan sama xol sedd na Tawfekh génn na ki nga xamante ni mooy Yëgul Buur en 2e position 3e position El Capo ñu ngi noonu di tourné si li nga xamante ni mooy tournalu 200 mètres bi Amar Bawo raw na Anta Ndiaye Fatima Anta Ndiaye Kosa Boy Peex xolam daa set tubaarikàlla macha Allah Monsieur Anta Ndiaye ak Lat Fatim Anta Ndiaye ay waay boo rawul kuy raw Tawfekh raw na première 2e Yëgul Buur 3e am nga ndam tey ndam lu rëy waaye nag lii duñu buleet ndax yàgg nga am ndam yu mel nii ki nga xamante ne mooy Monsieur Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye kontaan nañu ak tubaarikàlla ñaar ñaangoog ki nga xamante ne mooy El Capo ak Yëgul Buur ñoom ñoo war a doon rawante bi ki nga xamante ne mooy Momar Dieye ma ngay kaas lan lay kaas est-ce que coupé wuñ ko si biir dawal bi lan lay kaas est-ce que caravage yi ëppul lan lay kaas waaye loolu nag dañ koy bàyyi ki nga xamante ni mooy commissaire bi Fallou Diop a ngi noonu waroon ki nga xamante ni mooy El Capo takk li nga xamante ni mooy numéro 1 juga fi nga xamante ni mooy Bafar tey course bi neex na taw nañ ba téye ki nga xamante ni moo raw mooy Tawfekh ci taawul 3 minutes 2 secondes waaye nag ki jël 2e mooy Yëgul Buur il n'est pas démérité parce que li mu waroon a def na ko ki nga xamante ni mooy adjudant moo nekk 3e 4e ki nga xamante ni mooy Abdourahim 5e Ndeye Fama Der waaye nag course bi neex na Alaaji Koso ngi noonu xolam dafa sedd macha Allah tubaarikàlla mar la pro doo nit bàyyi loo ñu dara Lat Fatim Anta Ndiaye yóbbu nga département mu dem Seck jaay na rawati nga leen yàgg nga leen a raw bu ba suubee ko nga raw leen bu dul jàkkaaroo nga raw leen Monsieur Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye yóbbu nga département mu dem Seck jaay na raw na leen rawati na leen yàgg na leen a raw bu ba suubee ko mu raw leen ku ñëw ma raw la ku ñëwul ma raw loolu sama yoon gis nañ course bi dañ demee il a fallu que ñu kar fas bi pour mën ko raw il a fallu que ñu kar ko fële pour mën ko raw ça c'est pas loyal c'est pas logique c'est pas loyal
mais rawante amul xajal Mama Diall. non du xajal Mama Diall du xajal Mama Diall de lii dañ ko lii lu leer la du xajal Mama Diall. pour raw dañuy tricher pour raw ñoom ñëpp tout. benn day yaru benn la ñor. dañoo bari le ñaan gu nangu du caaxaan koso yaa ko gën a xam. ay sañu jàpp. mais ñu rawante ko nii lan nga ma mën a wax ci loolu. waaw koso gis naa rawante bu neex rawante bu extraordinaire fas yëpp moo ndaw taw fee fas moo ndaw la ba yëngu fas moo ndaw mais nan def ndànk rek nan tey parce que rawante day tool foo xam ne nii xam nga da nga def ndànk da nga dal mais fas yi rawante bu neex na rawante wax dëgg yàlla. amul xajal Mama Diall rawante nañ. ñu am lu far raw na leen. tey lan nga ma mën a wax ci loolu. voilà koso nag en parlant de résultats yi moom nañ xaar juge yi daal di ñëw parce que daal selon li ñu gis ci li nga xamante ni moom mooy résultats yi Tawfekh moom moo jiitu ci li nga xamante ni moom mooy tableau bi devant fas bi nga xamante ni moom mooy yëngu dóor mais ak le reste yëpp xam nga rawante bi daa jaxasoo te tàmm nañ fas yi bu amee rawante bu amee engouement rek pour nga départage 5 premiers day xaw a difficile mais nañ xaar résultat provisoire rek ñu doog a xool ni muy dee mais je savais que rawante bi ni lay demee parce que tey fas bi nga xamante ni moom mooy Tawfekh ak yëgu buur ak El Capo ñoo bokk nekk li nga xamante mooy les pensions de l'équipe Lamba Fall tey jii bu ñëwee di rawante ak benn fas dañuy ñëw xool nuñ ko stratégie teg ndax yëgu buur champion la boo xamante ni fii rawanteex moom il faut nga am noo ñëwee doo ñëw rek sànjaabu ko ndàngam ndàng bi nga tey Tawfekh teel naa dëggal boppam si moom après noonu nga gis ni mu ñëwee finir noonu nee naa coche bi gën a wóor moo lay xaar résultat yi ñëw kay yëpp nga ne ba damarin borom sekk jaay no naanu góor sa kër maame la mag raw nga leen rawati nga leen yàgg nga leen a raw bu bëgg si ubbeekoo nga raw leen bu bëgg si ubbeekul nga raw bu ñu ñëwee nga raw leen bu ñu ñëwul nga raw leen bu ñu toogee ci biir patron bi nga raw leen yàgg nga leen a raw nga leen l'essentiel la Omar Ba waa gagné l'essentiel Omar Ba raw na leen. aduna ko belel jeey dunya ko mere ko daan jël mbay gen mbay boo amee bis bu neexul benn bis dootu neex bisori bi ci mbaaw korkoño xaw nga war te mënu la dox aduna ko belel jeere duniya ko mere jàmbaare léegi jàmbaar jooni jàmbaar saa yu xeram mette ku ni ay jàmbaar sam xel dootul toog maar namoon naa la xaw ma namoon nga maam deet mbar jàmm nga yendoo mbar jàmm nga yifat naani waaye Lamin Jóob biri mango ne mi su tendi joor sab maam def ni moom parce que ñun nag dañoo bokk si course suñu maam seen maam si éleveurs yi gën a mag si Sénégal la bokk donc war a ñëw waaw tur boobu nag warul fay ba tax na première édition bi ñu organiser fas nañu yéene année bu nekk ñu def ñu organiser ko ñëw ci course bi def li maamam daan def boole ñëpp foo gis mbéy jéen gis nga fa Papis Niang gis fa Omar Bao ndax ñoom ñi fu mu deewee rek ñoo ñu dee fa ñuy ànd ci ngor ak teraanga ma xam ko ci course bi man damay ñëw fii ci course bi di gis na muy deflante ak nit ñi tey bésam bii bu melu woon nii dinañu jaaxal ndax bisoori bi ci mbaaw ma ni mat gi ci kat gi ci ca dem may sa faalu jóg yow boo amul bés bu rafet kenn du am bés bu rafet